الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbokki julit ñi rawatina mbokki internet yi nga xamantane ñu ñuy sétane ci sunu sen wu mag wi la di MAK Pro TV. ñuy and ak yeen ci suñu jotaayu waxtaanu koor. bu ñu waxe koor nak dana lu misal julit bi. nonu la ñuy nuyo képp ko xamantane mo ngi déglu wala dinu gis ci YouTube bi inshallah rabbi. di nuyu suñuy wayjur, di nuyu suñuy kilifa, nonu la ñuy nuyu suñu mbokk yépp rek ak képp koo xamantane xamna mbokk mi di Mohamed Sis ci kàddu gi ak fi nga xamantane fala suñu daara nekk ñu fa yëngoo muy franco arab nasrullahi. di ñaanal képp koo xamantane mo ngi fa yëngu rek sunu borom dolli la sàmm dolli la sutura ak sunu jumaa jële ñu nekk inshallah rabbi te sunu wayjur jiite ko ñuy nuyuwaat képp koo xamantane mo ngi fa rek te dafa yëngoo di fa def ñàkkam. kon mbokk yi tey ñu dugg ci li nga xamantane moom moo di sarti koor. koor am na ay sart. bu ñu tënkee sart yi rek dañuy jël ñeenti sart yi nga xamantane moo gën a profond ci kii nga xamantane moom mooy waajal koor gi le wala ki nga xamantane moo dugg ci biir koor gi. première sarti koor moo di ni nit ki fokk mu nekk jullit. nit ki bu doonul jullit nag yow moomu koor waru la. ki koor war dëgg mooy ki nga xamantane jullit la. julit nak bu nu waxee julit mooy ki nga xamantane joxe na ñaari baatu seede yooyu le di ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. te kii tamit di pratiquer li nga xamantane mooy wa iqamis salati di joxe waxtu juróomi di julli. te kii wa ita zakati joxe azaka. teg si tamit wa sawmu ramadana weer wi nga xamantane ci la ñu nekk te ñu faratal ko ci ñun comme na nga déggee yama la wax ci ginnaaw. teg ki wa aji makka dem aji makka képp koo xamantane itam mën na ko nga def ko benn yoon mu nekk farata ci yow. kon kooku mooy julit bi. kooku moo wara nekk ki nga xamantane première charte bi war ci muy woor fokk mu nekk julit. ku dul julit koor wàcc na la. kon ñaareelu charte bi mooy koo xamantane majeur na. bu nu waxee majeur nag mooy ki nga xamantane nekk na diina l'islam jot na ko. bu ñu waxee majeur nag ñu ko doon misaal ci fuqaha yi borom xam-xam yi di ko misaal ni mooy ki nga xamantane jot naa am karawu pokotaan wala jot naa am karawu feneen fudul ci pokotaan feneen fudul ci bopp. ndax junju doy na borom xel. kon koor war na ki nga xamantane ku majeur la. bu ñu waxee koor war na ku majeur nag kon xale bi tamit war na di entraîner koor. donte ni koor warul ci moom waaye nag na ko di entraîner pour bu mu nekkee mag. ndax da ngay dégg proverbe arabe di wax ni képp koo xamantane ba nga nekkee gone yaa ngi doon sonn boo nekkee mag da nga noppalu. kon képp koo xamantane tamit mu ngi woor ca ba mu nekkee gone
bu nekkee magi tamit koor gi du ko jaaxal. noonu tamit lañu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ni xale bi nga xamante ne dafa am juróomi at dee ko xamal li nga xamante ne moom moo di julli doonte ne du ko xam waaye nay ànd ak yow ca jumaa ja wala nga koy entraîner ci biir kër gi gone gi di xam ni nangam lañuy jullee nii lañ koy defee nii lañ koy defee. mu ni bu gone gi amee fukki at te it boo ko ne julli ji mu bañ wala mu bañ a julli ji nga la waaye na nga wut ab yat di ko làbbali as tuut rek comme ni ko mbayeen yi di defee ak i sàmbeen yi ak ñi sant Touré. kon gone gi bu defee noonu rek bu nekkee mag tamit dana tàmm li nga xamante ne moom moo di julli. ñetteelu sart yi nga xamante ne moo war kii woor aji woor gi war na nekk ko am xel kon ku amul xel wàcc na la. moo waral mala yi gisoo ni kenn du leen wooral kenn du jël ab xaram wala jël ab nagam wala jël ab bëyam naan daf koy jàngal koor comme moom ni mu wooree di ko jàngal déedéet loolu ëpp naa def. sarti koor nee naa la nit la war te nit koo xamante ne ci diine lislaam la bokk kooku la koor war. ñeenteelu sart wi nag nekk alxudra ki nga xamante ne moo war a woor war na am kàttan. kàttan dafa baax ci kii woor parce que mënoo ni koo xamante ne dafay ñàkk deret wala koo xamante ne dafa tawat wala koo xamante ne dafa siburu kooku nag mënul di woor ndax bu wooree amaana kàttanam woowu du ko may. kon ki nga xamante ne moom moo yeyoo di woor mooy ki nga xamante ne am na kàttan. kon waxuñu la koo xamante ne dafa tële. kon ku tële ba lottu waru la woor. ki nga xamante ne dafa feebar ki nga xamante ne dafa war a naan garab saa su ne wala bés bu ne tey ba weeru koor gi ñëwee la paralysé mënu la woor parce que dafay jël ay médicaments si bëccëgu weeru koor bi kon kooku teggil nan ko koor wi la. kon loolu mooy sart yi nga xamante ne ñu tënku ko rek ci sart yu koor yi. yow may déglu insha allahu rabbi koor gaa ngi noonu yàlla nu yàlla may ñu fekkee ko suba ak jàmm yàlla nu yàlla may tal ak fekkee ba nu jeexal koor gi ci jàmm. kon wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال